بالغاد أتيت به لزاد بسكريا وبحيا الله ni maanaam Selbé Ndom sa xel dina dem ci Màggalu Touba nga nekk taalibe Cheikh Ahmad Bamba xaqan tey ñu jublu 18 safar lan ngay yegg mbokku taalibe yi. màggal gi incha allahu rabbi dina neex ndax dama ko xool yem ci baada aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim arrahman allama alquran xalaqa al insan allamahu lbayan alchamsu walqamaru bi xusbaan wa najmi wa shajaru yasjudaan te wa samaa rafaaha kon maanaam jant bi danañ màggal weer bi dana màggal biddéew yi danañ màggal garab bi sax ku ci wéeru danañ bëgg kon dem Touba rek kuy raam sax demal غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا وبحيا الله